mbokki internet yi seetaan NC TV ñu ngi leen nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen ci sunu chaîne ndax dafa jotee ay xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor Cheikh Bara Ndiaye moom nag ginnaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko ni ki fan yee ñu weesu waaye daal di yëkkati yeneen kàddu ginnaaw bu mu jokkoo ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xamante ni kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci Baye Karim waaye tamit ci ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Lahad muy kàddu yoo xamante ni njuumte la moom Cheikh Bara Ndiaye sax moom nangu na li nga xamante ni moo di njuumteem que ni moom daal dafa juum ca bis bu demaatee télé dina ko leeral moom Cheikh Bara Ndiaye mi waaye lenn daal lan xam ni moom Cheikh waaye li nga xamante ni ñi dina ko wax moom Cheikh Bara Ndiaye yeneen yu mel nii bu amatee moom muy xam ni mu ciy waxee ndax maanaam loo xam ni fekki woo ko daal moom nettali waxi jàmbur moom wax ca la nga ca xam rek ca noppi waaw waaye boo bëggee ni sëriñ bi dañoo interpréter waxam wala lii la bëggoon a wax loolu Cheikh Bara Ndiaye njuumte doo ngay mujj maanaam lii la bëggoon a wax moom yow mënoo koo xam li sëñ bëggoon a wax ak li mu yéenee wax loolu mënoo koo xam moom nag li mu wax ñëpp dégg ko daal moom loolu leer na waaw sëriñ bi ci boppam bu dee Baye Karim moom li ko concerné moom nee na moom Macky Sall la ñu àndal. Baye Karim bi boppam moom moo waxal loolu boppam que ni moom ñoom Macky Sall la ñu àndal yéen xale yi nag xool leen ku leen neex ngeen ànd ak moom ca loolu yaakaar naa ni am na si droit wax ko ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex. loolu mbay pexe interprété wu kenn waxu ko moom moo ko wax bu dee leneen li nag moom ci wàllum njuumte gi nga wax ci sëñ Abdou Lahad ak yooyu noonu moom am na ay mbokk yu ñuy def ay jàngat yu yaatoo yaatu moom la leen di jox ngeen déglu ko. Cheikh Bara Ndiaye de wax dëgg yàlla wax moom booy baril di ko def muy ñun muy keneen booy baril di ko def du ñàkk njuumte di ci am waaye it xëy na njuumte li mënees na ko bari na nit mënees naa taxaw xeeb ko ne fen ko yóbbu àggu fa waaye way juru jàmbur wu dundatut nga wax ci moom lu ko offensé day xaw a yomb torop waaw day xaw a yomb torop nag nga wax ci lu ko offensé nit ku dundatul moom bu bàyyee ay doom wala ay sët nga wax ci moom lu ko offensé day yomb lool moo tax wajuru jàmbur lu ci wax te du dëgg rek jërul xeeb bu loolu jàllee Cheikh Bara moo war a moytu yenn engagement yi waxi jàmbur di waxal ni nga ko déggee mais bul ko décortiquer que ni nii la demee ak fee la jublu lii lépp layal loo xamante ne si amul sens nga di ko jéem a layal mu ne su koo layal moo koy yóbbee lii nit da ngay xool am na xam-xam wax nit ñi bëgg nañ ko mais nay xool li nga xamante ne si du ci avancé xam-xam ngëm-ngëmu nit wala njabootu jàmbur mu di ko wax muy li réew mi bokk ab ministre boo ko njortalee ci sàcc nga ne dafa sàcc sax yàlla suñ borom mën na laa bañ a bindal bàkkaar ndax alal jun ko dénk la bu ko jëlee nga wax ko am nga droit wax ko waaye way juru jàmbur woowu dénkuñu ko alal mbiri boppam la nekk ak communauté am di seere moom yorut leen ni privé yorut leen ni public lu nit ñi bokk yenn yi boo ko waxee ci moom rek day xaw a doon offense te tamit nit ñi dañoo am njaboot loolu faaw ñu koy bàyyi xel ñaareel ba mooy ñun ñi nga xamante ne si dañoo ànd ak président Ousmane Sonko di ko jàppale bu nu def Cheikh Bara Ndiaye wala moroomum Cheikh Bara Ndiaye ànd na ak Sonko rek lépp lu mu wax même bu daanoo ci njuumte nan ci ànd ak moom daanu ne li mu wax am na wala mënees na koo muñal lii dal nit ñi nit attaqué ci politique bu dalee Cheikh Bara nañ nangu ne dal na ko muy njuumte te it njuumte yi mi ngi bëgg a bari muy moytu bu baax yenn njuumte yi ndax daf koy décrédibiliser rek day tax ay waxam deetul fondé wu fu dëgër deesu ko gëm ak yu demee noonu mu moytu ko laa biire la rek gu may def ci moom waaye it ñu xam ne way juru jàmbur même bu dul sëñ diw Mbàkke mu sant Jaxumpa wala mu sant sama njaay ju neex ji sax way jur la su dundatut ak buy dunda ci yam lu ko offensé ci njabootam dafa yomb way jur wa bu doon dund la muy mën a muñ njabootam du ko mën a muñ fii bari na lu ñuy wax way juru jàmbur doomam jóg di ca xeex su doon way jur wa doo nga du ci xeex ndax mënees na koo muñ waaye nag njaboot moo sori ci xol te it loolooy yoon mu bàyyi xel ñi muy wax ci ñoom ca dénkuñu leen alalu réew mi mu xam ni muy waxee ci ñoom te buy nettaleeti yenn histoire yu yàgg yi mu vérifié ko ba mu gën a leer ndax it yenn njuumte yi buñ la ci dugalee moom day fekk réccu wees te it duñ mën a calmer njaboot ak ña ngi ko def ndax lan wax ci seen wayjur kun ko waxoon ci sa wayjur xëy na ak dayo bi seen wayjur amoon ak dëggu gin ko xamee woon dafay am lu muy nuru ndax Sëñ Abdou Lahad ñun ñi nga xam ne fekkewuñu jamonoom xamuñu ci moom lu bari sax suñ nettalee ci Sëñ Abdou Lahad ak dëggu la sa xel di njëkk a dem kon wax jooju day xaw a suufe trop ci Sëñ Abdou Lahad di leen opposé wuloo wala di leen nangam ci pet ak yooyu mel ne xeeti dil ak yooyu waaw dëggug Sëñ Abdou Lahad moom romb na foofu ndax man fekkewu ma jamonoy Sëñ Abdou Lahad lu bari miinu ma Sëñ Abdou Lahad it waaye yàlla def na ma jëflanteeg njabootu Sëñ Abdou Lahad man sëñ Seexuna Mbàkkeem sëñ Amsatu mi ma jokk ginnaaw bi fi sëñ Amsa jógee
sëñ Cheikhouna Mbacké soxna Dabaay way juram soxna Daba sëñ Abdou Lahat ay way juram kon defe naa njaboot sëñ Abdou Lahat am na lu ma ci mën a wax mais am na ci loo xam ne day doon wax ju xeebu daal te bu ko nit woyofal mukk ndax ku ko woyofal rek jëlal sa way jur nga tegoon ko ci Cheikh Abdou Lahat jël communauté bu toll ne communauté mouride nga teg ko ci loxoom nga ne day petoo ci suuf naan diw defal lii ma def lii ak yooyu moom nekkuñu ci nga yooyu suñ koy wax nan ko wax ñi nga xamante ne ñoo mérité loolu mais tamit ñu bañ a daanu ci njuum teg daal Cheikh Bara sopp nañ ko mi ngi ñuy défendre saa yu daanoo ñu ànd ak moom daanu ne moo na ci dëgg nit ki loo ko bëgg àndal ak moom ci li nga bokk ak moom pas-pas ak li nga bokk ak moom ay ngëm-ngëm ci politique ba ci Ousmane Sonko moo la mën a may ëllëg croise ak doole joo xamante ne saa yu wàccoon yoon wi nga àndoon ak moom nga ne kii waxuma woon lii kii kat war na askan wi wala kii nàngam mais day mel ne Cheikh Bara day wax lu ko neex ci deri nit ñi mais bu juumee dañ koy défendre jusqu'au bout ndax mi ngi défendre Ousmane Sonko loolu man gëwuma ko nay xoolaat li muy wax bu baax te mu moytu wax ci yenn kilifa yi loolu ci politique lim lay xañ mooy ëpp sax lim lay may. gars yi de lii seen problème maanaam lenn rek la gis nga ay Cheikh Bara Ndiaye yii gis nga bis buñ juumee ba topp booy Sonko yi nii ñoom lépp looy wax te mu jëm ci Sonko wala mu doon loo xamante ni lu koy jàppale rek donte du dëgg ñoom dañuy d'accord ak yow donte du dëgg ñoom ñëpp dañuy d'accord ni la yaa nekk ci dëgg ñoo nga lan nag yëkkati la ba ca kaw nag ngay xëcc ay mbagg yaakaar ni yaa ci nekk nii lii doo nga ko lor bis bu daanoo lii koy daaneel fii la fi def ay wakaal yoo xam ne barki dem moo njaay temps yële passé wax fi lu bon lu ne Sonko fexe na ba génnaat ca ba layal ko ba génn ca léegi nag lay woo noona maanaam ñoom seen i lay ak seen i tappale yooyu ñuy def am dañ cee war a génneel lu naan taq na ci daray sëriñ rek dama jëlale sax njabootuk Seex Xaadim bi waaye daray sëriñ rek lu naan taq na ci rek maanaam ñoom dañ cee war a génn carrément léegi nag xam nga politique moom dafa nekk loo xam ne yoonub sëriñ ñëw ca politique yoonub sëriñ ñëw ca comprendre nga yow layalal say lay ya nga xam ne yàgg sa waaja nga koy meewal ngeen toog sëñ bi continuer sëñ bi régler loolu mais pas nga ciy dugal ab sëñ bi maam koo xam ne ab xalifa général de murid la di koo xam ne ni yoonu murid gépp dañoo maase ni nit ku dëggu la njabootam yi sax maanaam da nga ciy gis ni maanaam sëtam boo andi so suñu dëgg rek waxuma laa sëñ bi maanaam ko toll ni kooku waaye lii nii dina ko yar goo xamante bi ni suba lépp lu muy waxati dina ko xool lépp lu muy duggati dina ko xool wala sinon rek moom ay yara ko fay fekk moom ñu koy caw dong nga ko ciy fekk nag moom am na loo xamante ni moom ñaare lii nii wax nga ko démentir nan la moom suba dina yeewaat Sonko dafa jar lii wax dëgg fa yàlla man de lii de man mbindeefum addina man jëralu ma sëñ ma toog ci télé di toog ci dara sëñ bi de la raayal sëñ bi yoo bëgg ma ca jaar sax yow comprendre nga mais sëñ bi di topp sa ginnaaw di la subooru di la jambar loo xam ne dara addina jëru ko man de len dong nga mën a tax sëñ bi ma ñàkk sama coono bii ci dara wala may daw ci dara maanaam liggéeyu Seexul Xaadim wala lu Sëñ Tuubaa woote waaye sëñ bi booy yi nga xam ne ay taxawaalu kat képp lan ku fi jël réew mi tamit suba yow doo ci am lu la neex daanaka ñoom saar yooyu noonu xamuñ dara maanaam fi mu toll nii dañuy xëy suba ku fi jël réew mi maanaam ab 4x4 moom la lay may musal la dara yow bala nga leen a gisati dootoo leen gisati li des sa dund gépp wala fii ngay toogaat ci télé yi di leen yàqaat lii doo nga fi am jëruñoo sonn de maanaam ñii di wut nguur nii ak ñi yor nguur nii kenn na ci jërta sonn kenn na ci jër man de yàlla métti xam na ni sama tànk bii moroom ji ci topp billaahi wal kitaab bi ñoom ñoo ñëpp kenn jëraluma ko ma tegg bii di tegaat beneen bi ci des ak ku mën a doon nag ci wàllu politique